digalul sëriñ Muntaxa Mbakke xalif général des mourides sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke xalifa Cheikh Moustapha al Karim El Hadji Maam Thierno Mbakke xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke sëriñ Xaadim Mbakke ibnu sëriñ Mustahin Baara Mbakke sëriñ Abdou Aziz Mbakke ibnu sëriñ Mustahin Baara Mbakke sëriñ Alaaji Mbakke Daaru Minam marché Mam Binta 22 juin lañ woote kër Mbaalo Xuma góor ak jigéen na ñëpp dem ca ndaje ma jiitul sëriñ Ousmane Xuma njabootu Maam Ousmane Maram Kebe Xuma sëriñ Mbakke Xuma ca Touba Soura sëriñ Cheikh Xuma Touba Daaru Marnaan sëriñ Fallu Xuma Touba Soura sëriñ Njuga Xuma Touba Soura sëriñ Muri Xuma Touba Madiyana sëriñ Talla Xuma jëwriñ Dakar Padoua sëriñ Muri Xuma Touba Daaru Marnaan sëriñ Amdi Jaañ ca Touba sëriñ Njëmba Jaxate ca Touba sëriñ Maxtaar Kare Daaru Xuddoos garabi sëriñ Ibra Mbakke sëriñ Ganna Fall Daaru Xuddoos sëriñ Cheikh Fall Bara Ani sëriñ Fallu Xuma ca Touba sëriñ Ganna Xuma Madiyana sëriñ Ganna Xuma Busoobe sëriñ Fallu Xuma Buso Daaru Xuddoos sëriñ Maxtaar Xuma Daaru Xuddoos sëriñ Soyibu Xuma Damatu sëriñ Abdoulahad Njaay Madiyana Ceerno Xuma Touba Sam Ibra Jobbe Xuma Daaru Xuddoos sëriñ Ibra Xuma Daaru Xuddoos garabi sëriñ Ibra sëriñ Moddu Xuma Damatu Sawru Xuma Daaru Xuddoos Ganna Xuma Maram Daaru Xuddoos Abdou Latif Xuma Daaru Xuddoos Fallu Xuma ca Italie Moustapha Xuma Italie Sang Xuma ca Touba Ada Xuma ca Touba sëriñ Mbàkke Xuma Gasaan Daaru Xuddoos Sidi Maxtaar Xuma Jaalibatul Maraaxib Abo Fay Touba Xaira soxna Awa Silla ca Daaru Xuddoos Faati Xuma Saaf ca Tawfeex soxna Faama Sill ca Daaru Xuddoos soxna Soda Xuma Daaru Xuddoos soxna Xadi Xuma Touba Sora soxna Magat Xuma Touba Sora soxna Faati Xuma garabi sëriñ Ibra soxna Ami Xuma Kër Madun soxna Mbenn Xuma ca Touba Muxlisina soxna Nogay Jaañ Touba Muxlisina soxna Kumba Njaay Touba Sora soxna Mabu Xuma Daaru Xuddoos soxna Ami Mbay Daaru Xuddoos Xadi Xuma Daaru Xuddoos soxna Ami Mbay Géwél Daaru Xuddoos soxna Jaal Mbay Muxlisina soxna Nogay Touré Muxlisina soxna Maram Siise Touba Muxlisina soxna Jeeloo Daaru Xuddoos soxna Anta Ñaan Xuma Tindodi soxna Marem Touré Touba Sora soxna Busa Xuma garabi sëriñ Ibra soxna Awa Xuma Daaru Marnaan soxna Ndoye Jóob Touba Madiyana soxna Mam Busa Mbakke Touba Daaru Xuddoos soxna Fati Jaañ Gajaga Touba Daaru Xuddoos soxna Maane Xuma Touba Daaru Xuddoos soxna Ngaan Sekk Muxlisina soxna Daba Xuma Muxlisina soxna Mati Njaay Xuma Muxlisina ñi satoo ca Maam Ousmane Maram Kebe Xuma ñi satoo ca Maam Mbaalo Xuma di leen yëgal bisub alquran di ca ñaanal seen maam ya dawlu di ca jokk seen bokk ñu jàpp ko samedi bi topp ci tabaski gi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2024 ca kër Mbaalo Xuma teewaayu kilifa diine yi kilifay aada ya sous préfet bu Ñaaxeen monsieur Mortala Sow maire de Mbéyeen monsieur Moustapha Silla maire de Ñaaxeen Alaaji Njaw Caam maire de Pekes sëriñ Ahmad Silla Daaru Ñaaxeen sëriñ Moustapha Xuma kër Masamba sëriñ Galas Njaay ca Joorga sëriñ Basiru Xuma waa Ngalik Xuma sëriñ Moodu Jaane waa Njaane Bël Alaaji sëriñ Sekk C3S sëriñ Touba Diop waa Touba Daaru Xuddoos sëriñ Alhaaji Jigal waa Touba Kër Ñang sëriñ Ceerno Busa Touba Gédé Baay Xaali Xuma Madiyana sëriñ Moustapha Xuma ca Xuma Ngëneel sëriñ Kan Xuma ca Xuma Saamaane sëriñ Amar Jaxate Mirina Asta sëriñ Ousmane Jeng Kër Fëri sëriñ Ale May Wañaan waa Daaru Wañaan sëriñ Moustapha Ñang waa Tayba Tijaan Jaane ca Njaane Mor Yaasin Silla waa ci Lëwen sëriñ Alaw Gajaga ca Jambal sëriñ Mbay Xuma waa Ndaggi sëriñ Muntaxa Jóob ca Njóobeen Dimb sëriñ Daam Jaxate waa Xaymaya Ceerno Cooy Muxlisina sëriñ Modou Sarr ca Louga Modou Jaane commerçant ca Dakar Mor Talla Lay entrepreneur ca Dakar sëriñ Njaga Silla waa ci la Seeno waa Xubutu waa Njingeen Caam waa Kalom Lo waa Kuure Kalom waa Mbërlëk Caam waa Saate waa Ngoppe waa Fas Touré waa Ngalab waa Njaane Mbay waa Njeyeen Përi waa Përi Njaay waa Cilla Daramaan Kër Makala waa Mewnu waa Sancub Ngembe waa Ngembe waa Jajj waa Ndoob Gajaga waa Cabala waa Sancub Cabala waa Kër Sams waa Makka Ngali Kër Mbaalo Xuma seeni aada dafa yiw te seen cosaan ak baaxi maam ya jara naw ñu fekk baax Kër Mbaalo bisub alxuraanul karim ba ñu baaxoo samedi bi topp ci tabaski gi fukki fan ak ñaar ci weeru juin Kër Mbaalo Xuma commune nu Mbéyeen arrondissement Ñaaxeen département Tivaouane bu ñu xëyee jàng alxuraan salaatu ala nabi 14 julli bernde teg ca waxtaanu diine so ñent ci taalibe sant ñaan yebi mbooloo ma Kër Mbaalo Xuma dañu fas yéene daje durus xuraan ñaan jokko mbokk ya gëjee Kër Mbaalo Xuma doomi soxna yu gore ci alxuraan sare ak sunna la xare sëñ Mbaalo Xuma toju xur di jàngale te jàkk jukki jatti moom la dambale dem daara dem jàkka di bay di ca cere di dimbalee fu mu gis lu yàqu defare Kër Mbaalo sàmm diine taalibe la xir di jokk mbokk sàmm adda ya ko cër Kër Mbaalo Xuma lu ñu woote jara dem ci koy dagaan barke ku yiw bëgg ngërëm Ahmadou Jong tëgg bi way di jagal nañu ko ñaanal mucc bam jëf ba matal la qualité fait la différence